ñoom Baye Fall li leen wax di leen ko def loo nan ko def man ci loolu laa ne def naka sudul noonu laa lay waxal ne man la sumb waaye dugg biir Touba loolu la sas yow fa laa yem nag. war may Touba kay ñëpp xam nañ ko deful war may Touba buñ la watee yow. Sonko nag luñ koy wax moom bëriwul bu ko neexee ci boppam moom dafa doxe bu règlement na doxe règlement bi exemple quoi li ci des lépp boobaa jour boobu noonu boobaa moo ak lu mën a doon rek moo xam ne da leen wàccaat si terrain sëñ Cheikh Thioro mais loolu noonu bu ko waxee tamit xamaana comme déggin bi la rek xam nga nit ku ne dafa am nooy gisee am na ñoo xam ne nii leen di gisee am ñoo xam ne nii leen di gisee mais man pour man jàpp naa ne sëñ Cheikh Thioro moom doomu Mbàkke la pour man jàpp naa ne bon ci sëñ Cheikh Thioro du diingat wala du wëlbatiku maanaam xam nga du ci wax loo xam ne comme li ñuy yàq quoi pour man gawuma loolu. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ak Buzz 221 HD ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk tey ñu wàcc ci terrain bi fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di askan wi fii ci diwaanu Mbacké ginnaaw coow li nga xam ne actuellement ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal tax tey ji nag ñu doxantu ngir fas yéene ñëw waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne actuellement jamono ji daal ñu ngi koy nemmeeku fii ci diwaanu Mbacké waaye itam jëm ci li nga xam ne actuellement kon mi ngi xew ci réew mi di Sénégal xam naa mbokk yi duñu guddal dañuy rek dem ci mbokk yi rek fas yéene waxtaan ak ñoom laaj leen li nga xam ne rek moo daal di xew ak seen xalaat ci li nga xam ne actuellement moo di tolluwaayu réew mi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi leen di delloo siyaar te di leen jox seen wàccuwaay bu wér. tur bi naka la. man la Modou Baye Fall. Baye Fall yow fii ngay liggéey. man fii laay liggéeyee Mbacké Bawol gii maa ngi ci Mbacké Touba yi ci laay liggéey. chauffeur Mbacké Touba wala apprenti. man apprenti Mbacké Touba la waaw. noo gisee li nga xam ne actuellement jamono ji moo xew ci réew mi président Ousmane Sonko jël ak ndogal ngir yenn ci ay borom jëgartaamaan ak yu ni mel ñu wuti ay kayit ban gis nga. waaw loolu lu am solo la bu ñu wutee ay kayit naaj laa lay waxoon ne loolu lu am tawféex la kenn du leen mën a sonal ci lenn. kenn du leen mën a jaaxal ci lenn ba pare nag la ma cay tegaat encore mooy ñu dawal leen yërmande te xam ne danoo am ay mbokk danoo am ak njaboot danoo am soxnaake doom danoo war a dimbali askan wi koo xamante ne da ngaa war a taxaw yàkkamti war a dem ñu dimbali la yóbbu la waaye buñ la waree yóbbu nga taxaw ñu war laa yóbbu ci jëm boppam ñu jàpp la nooy demee loolu dana ma jaaxal torop nag nan leen dimbali jox leen seen wàccuwaay bu wér. waaw loolu daal maa ngi koy ñaan président bu dee mën na ma cee dimbali man moo. ndax jàppoo ne maanaam tamit yenn ci ndaw yi xëy na amuñu loolu ndax këyit yi ngay am xaalis doo ko mën a lijjanti. waaw xaalis boobu noonu ci jëm boppam day fekk ñu liggéey ko boo ko amut doo ko sàcc ji da nga koy liggéey ba am ko rek door koo wuti soo ko amut doo ko mën a wut buñ leen dimbalee ban liggéey am weccat wi mën nañ koo wuti suñ ko amut duñ ko mën a jënd buñ leen bàyyi nag ñu liggéey am xéewal gi. danañ ko mën a jënd xam nga loolu tamit dama ciy kontaan torop ndax loolu lu baax la buñ leen bàyyee ñu liggéey loolu danañ ko mën a jënd waaye buñ leen bàyyiwut ñu liggéey loolu duñ ko mën a jënd waaw. loolu 3 mois la leen may 3 mois yi ndax mën nañ ci lijjanti loolu laa. waaw bu fekkee ne daal laa waxal nii seerut te liñ leen di liggéey loo ci jëm boppam 3 mois yi leen may buñ leen defee ndànk rek bañ leen a jàpp ci lenn mën nañ koo liggéey. jéem a am loolu noonu mën a lijjanti kayit yooyu. saa bi gaa yi ngi jàppee. waaw buñ jàppee ñu war a liggéey nun koy amee buñ leen jàppee nan lañ koy amee ak fan la ñuy liggéeyee ba am loolu looloo ma jaaxal buñ la jàppee nga fay loolu nan ngay liggéeyee ba am loo fayee kayit yooyu kon du mën a sotti buñ leen bàyyee ñu liggéey nag danañ mën a am laa lay waxal ni kayit yooyu topp loolu ndax ñii. ay liggéeykat lan nekkuñ ci ay affaire caaxaan dañuy liggéey. ban gis nga am ci actuellement Baye Fall yeeg yu ni mel yaa ngi koy dégg coow li. fan yi ay gone yoo xam ne dañuy jóge biir Touba ba nga football yi ñu leen di tere ak yu ni mel Cheikh Thioro Mbacké yëkkati ay kàddu daal di wax ne Touba dafa ñàkk kaaraange wax ko Ousmane Sonko ngir mu jël ci ay matuwaay ban jàngat nga am ci Baye Fall yeeg coow li. li ma am ca Baye Fall yeeg coow yeeg ñoom seen yooyu noonu gis nga ki nga xamante ne daa yorub toolam jox law jiw ne la bayal soo boyut tool ba day booy de kon nan góorgóorlu ci liñ leen wax te xam ne dëgg
dëgg rek lay doon ay fen mënut a yàq dëgg liñ leen wax nan ko def ci loolu laay dox man ci liñ leen wax ñoom Baye Fall liñ leen wax di leen ko def loo nan ko def man ci loolu laa ne def naka sudul noonu laa lay waxal ne man la sumb waay dugg biir Touba loolu la sas yow fa laa yam nag. non gaa yi jàpp te leen wax ne bu ñuy génne dañuy def benn melekaan boo xam ne daal dëpp wut ak war may Touba. waaw ñu leen di jàpp di leen wat. waaw war may Touba kay ñëpp xam nañ ko ku deful war may Touba buñ la watee yow war may Touba nan warmal Touba man ci loolu laay dox nan warmal Touba boo warmalut Touba luñ la sas ci loolu rek xamal ne yaa ko fa def yow. dóore ku def daal luñ la war a dóoree des na la dóor ku defut luñ la war a dóoree kenn du la dóor falaayam dégg nga. kàddu gu mujj ak. sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj mooy sant sëriñ bi bu baax a baax waaw lim bëgg ci sëkk bii nan ko nangule lu mu fi bañ lu ne nan ko bañ la ku ko bëgg naa la ku ko bañ naa la falaayam jërëjëf. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. sëñ bi na ma ziar tawfeex yaa ngi si jàmm ba. tey ñu fekk la fii nga nekk ci Jakarta yi temps yi ñu ngi dégg li nga xam ne gouvernement bi daan na koy xamle ne ñi nga xam ne ñoo di ñi yer wàllum Jakarta yeeg yu ni mel nañu li nga xam ne moo di ay këyit ma tegu ci règlement maanaam daal dañu wuti lu mel ni permis ak carte assurance loolu ban gis-gis nga ci am. ban gis-gis laa ci am waaw loolu moom daanaka boo xoolee président yëpp jaar nañ fi boo xoolee Ousmane Sonko moo ko fi commencé wax te deuxième fois ba leen dong moom si jaaxal mooy Ousmane Sonko daa waroon a gëstu ñi nekk ci terrain ba xam yor nañ carte d'identité wala yoruñu carte d'identité ndax tey boo xoolee tey borom Jakarta yu bëri exemple maanaam tey jii tey moomuñu seen moto dañ leen a embauché yaa may dégg te deuxième fois boo xoolee tey ay borom yu métier leen ku ci nekk da nga bàyyi sa métier wëlbatiku nekk fii di cek-cek pour di dimbale sa soxna wala nga dimbale seen kër quoi est-ce que xam nga li ma la wax tey am na loo xam ne tey bu ñu la ko bëggee teg rek amaana tey jii tey bu yàggee sax da nga koy bàyyi dem xool leneen Ousmane Sonko na fàttali ko xam ne ñun exemple quoi maanaam ak lu mën a doon ndawi Sénégal ñoom ñoo ko fal yaa may dégg nañu bàyyi xel bu baax. kon li nga xam ne moo di wàllum këyit yeeg yu ni mel loolu dafa nekk loo xam ne dafay jafe si yéen. waaw jafe na ndax lii problème bi tey exemple tey kii rek tey boo ko bëggoon tey police bu Mbàkke wala nga bëgg police bu Janatu boo amul xaalis dëgg tey ji tey doo ko lijjanti. xam nga gars yi naan gratuit bi la. non gratuit bi damut ndax assurance bi leen wax carte grise permis de conduire yaa may dégg table bi leen di wax ne moom leen koy mayee. kanaa wala ngaa lijjante ay assurance carte grise dafa war a taxaw wàccee jeunes Sénégalais yi laaj leen ba xam am nañ carte d'identité wala amuñu carte d'identité. est-ce que xam nga li ma la wax boo laajtee ne jeunes yi am nañ carte d'identité wala amuñu carte d'identité boobaa bu la neexee mën nga teg say règlement quoi ndax lii dara da cee nekkul exemple ñëpp a yor métier lii dara da cee nekkul ndax yow da ngay xëy teel a journée ba ngoon jot parce que boo xoolee da ngay xëy am benn 4000 wala benn 3000 nan ngay def boo versé borom moto bi exemple laa boo yëkkatee tey boo yoree benn 5000 francs nga versé borom moto bi 2500 léegi lan moo fa des 2500 yi nga fob 1500 yi du sol ci essence léegi lan moo fa des benn 1000 francs léegi xoolal njàppaan yi quoi léeg-léeg nga xëy kërëwee léeg-léeg nga xëy lu nekk rek mën na la xëy di la ërëwee quoi pour man mais su ma sañoon daal ak lu mën a doon maanaam waxtaan ak askan bi wàcc ci terrain bi xam lan lay askan bi di dund Ousmane Sonko bi mu faloo léegi ñaata mois la boo xoolee parce que dugg na ci 9 mois luñ bu ko seen Sénégalais yi bu ñu waxee moom mu ne benn instant yi dafa teel ay sa xamale ma la wax dañ naan nañu ko muñal ba ci kanam bon boo xoolee tey seen Sénégalais tey ñoom ñu ngi dundul benn souvenir boo xam ne exemple quoi boo xoolee tey amuñu liggéey bi mooy lan la tey boo xëyee tey borom seret yi moom la fi Ousmane Sonko gën a sonal ak borom Jakarta yi chaque jour boo xëyee tey média bi loolu da ngay dégg borom seret yi borom Jakarta yi te parlement ndax na fàttaliku ne xam ne borom seret yi ak borom Jakarta yi ñoo doon wàcc ca rond-point B di ko xeexal di xeex di wàcc ci terrain bi wóor na yàlla Sonko nag luñ koy wax moom bëriwul bu ko neexee ci boppam moom dafa doxe bu règlement na doxe règlement bi exemple quoi li ci des lépp boobaa jour boobu noonu boobaa moo ak lu mën a doon rek boo xam ne danañ wàccaat ci terrain bi loolu la kese ndax fii kenn amul valeur boo xam ne benn 200000 wala benn 250000 tey di ko def ci média bi loolu mënut nekk di ko def ci wàllu kiit xamoo ko foo koy jëlee tey ku ne ngéej lekk yow yaa ngi ne ngéej lekk tey bu exemple tey lii bu fekkoon ne dox na sa waay doo nekk fii di ñaan yàlla dawal moto
da ngay xool leneen quoi tey ku ci nekk am na métier mais métier bi moo doxul moo tax ñu wëlbatiku ñëw di taxale ñun moto yi tey exemple tey ci la suñu teraanga nekk mais boo ñu ko xañee lu ñuy def dañuy dem sàcc ji wala ñu dem di defi leneen te loolu la ñu bëgg a xañ. xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne actuellement ñu ngi koy nemmeekoo ci diwaanu Touba mel ni jamono ji fan yi yaa ngi dégg coowal Baye Fall yeeg yu ni mel lu mel noonu nga xam ne actuellement jamono ji jur na coow ba ki nga xam ne moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati woon ay kàddu jëmee ko ci loolu mu jur coow lu bëree bëri Baye Fall yi seen taxawaay ak actuellement li nga xam ne actuellement mi ngi xew ci Touba ban gis nga ci am. waaw Baye Fall yi moom ñoom ci ndigal leen di dox quoi pour man ndax Baye Fall yi ñoom ak lu mën a doon rek maanaam boo dégguma mukk fu Baye Fall yëkk ci média di wax xam nga civilement ni ñooy wëlbatiku di wax rek sëñ Cheikh Thioro maa ngi koy dégg quoi mais loolu noonu bu ko waxee tamit amaana comme déggin bi la rek xam nga nit ku ne dafa am nooy gisee am na ñoo xam ne nii leen di gisee am ñoo xam ne nii leen di gisee mais man pour man jàpp naa ne sëñ Cheikh Thioro moom doomu Mbàkke la pour man jàpp naa ne bon ci sëñ Cheikh Thioro du dingat wala du wëlbatiku maanaam xam nga du ci wax loo xam ne comme ni ñu yàq quoi pour man gawuma loolu man dama yaakaar ne pour man Baye Fall yi moom ñun ñëpp la ñun ñëpp ay Baye Fall leen xam nga tey aussi tout le temps dama leen di gis xam nga tey ñoom buñ la taxawlee sax ci yoonu Touba yi lan leen di def mooy comme tey ji décembre dinañ la nuyoo fay la ba pare wëlbatiku ci mit ne la ormay Touba xam nga te man pour man dama jàpp ne nit ku ne rek yow yaa mën a rafetal sa diggante quoi pour man xam nga tey boo nekkee sa kër exemple am na loo xam ne yaa ngi koy def mu leer ne la ngay def sa diggante ak suñu borom bi la te sax xam nga li ma la wax lépp loo gis da nga koy def moo ngir lan ko sutura quoi pour man loolu laa jàpp mais li jaaxal nit ñi mooy ñenn si ñoom dañuy jàpp ay nit di leen dóor ba ñi di jël ay gaañu si yi nga xam ne ñuy jóge biir Touba ñëw ngir bëgg a football si biir Mbàkke ñi leen di tere loolu ndax nekk na loo xam ne lu baax la ndax nekkul loo xam ne dana jur coow lu bari ci réew. waaw xam nga ku moom dëkkam nag dëgg yàlla tereel si biir ku moom dëkkam tereel na la football su ma sañoon da nga koy bàyyi. mais gars yi nga xam ne dañuy jóge biir Touba génn Touba ñëw fii pour football laa wax. pour génn Touba ñëw biir Mbàkke di football quoi. waaw xam nga tey exemple tey Baye Fall ayuñ la ne la comme tey ji tey pour wàllu football rek Baye Fall tey boo jóge woon Touba fee dugg si biir Mbàkke exemple nga sol benn comportement boo xam ne yaa may dégg nga sol lu mel ni comme benn jàllaa bi dugg biir Mbàkke football bu la neexee fop say gotaas sol sab sac non Baye Fall bu la gisee exemple du la wax ne la fan nga jógee xam nga Baye Fall yi lan leen di wutee mooy lan la mooy Baye Fall li ñuy xool comme wàllu cigarette wàllu pon wala wàllum yamba wala tey exemple te nga sol moyen loolu leen di aaye quoi mais nekkuñ ne ñoom dañuy aaye pour football bi fi ñu koy aaye ci biir dëkk bi la exemple mais boo demee dem bay football yi duggal biir Touba biir Mbàkke nga football yi mais boo demee si stade bi di football nag ak lu mën a doon boo paree mën ngaa sol sa benn baylaat wala nga sol lu mel ni benn jàllaa bi xam nga ormay Touba la daal pour man ndax dañoo bàyyi dëkk suñu dëkku bàyyi wala bëti ko ñëw dëkk suñu Bamba et sa xamal li ma la wax waa kay. des fois gars yi dañuy gis ay vidéo ñu naan Baye Fall ñoo leen dóor dóor yi laa wax ndax moom nekk na loo xam ne lu jaadu la ndax nekkul loo xam ne day jur coow. non Baye Fall yi moom ak lu mën a doon man moom loolu dama koy dégg rek dama koy dégg quoi damay dégg ne ñu ne Baye Fall dañuy dóoree xam nga dañuy wotaate affaire yooyu mais loolu lépp dama koy dégg ndax si mosee teg sama bët mais bu ngeen xoolee Baye Fall yi chaque jour saa suñu amee coow rek soo xoolee ñoom seen jotaay yi ci boppam dañuy sensibiliser programme ndax boo xoolee bu njëkk exemple quoi bu ñuy doog a door exemple amoon na lu fi jotoon na xew mais loolu boo xoolee sensibiliser nañ ko ci biir te man tout le temps damay déglu sëñ bi mais sëñ bi tamit ku am dëgg yàlla ku am dignité la quoi ku nite la dëgg yàlla ndax si bi day wax ne ñun ñëpp ñun ak citoyen ñun ñëpp ñoo yem quoi dëgg yàlla amul lenn loo xam ne lu ñuy xaajaleeg Baye Fall yi bon nag ñun ak ñoom ñëpp ñoo bokk benn diini ji pour man ñun ñëpp ñoo bokk Baye Fall ñun ñëpp daal ay Baye Fall leen pour man xam nga lépp loo ciy gis daal loo gis lu ne rek xam nga comme nit ku ne yow yaa yar sa bopp mais man du ma dox nii pour man police di ma yar wala Baye Fall di ma yar nit ku ne yow yaay jéem a yar sa bopp la ñuy tere ci li ñuy bañ ci dëkk bi nga bañ ko cee def pour man loolu laa gis quoi. ban kàddu ngay tàggatoo ak ban message ngay lancé ndaw yi. li may lancé ndaw yi mooy Ousmane Sonko na gëstu ginnaawam loolu rek laay lancé ndaw yi mooy na Ousmane Sonko gëstu ginnaawam mooy lan la am na ñoo xam ne tey exemple tey bu méttee ba métti dañuy daw te tey boo xoolee seen Sénégalais yëpp ñoo doon koy xeexal ñii ñëpp a ngi ci biir kaso yi man loolu laa koy njëkk a wax laa koy njëkk a lancé ñu nekk ci biir kaso yi na leen jéem a gracé ñu jéem leen a bàyyi deuxième fois ba tey ñaata jeunes Sénégal tey ñoo doon koy dimbale ñëpp ñu ngi ci biir kaso yi
man am naa si ñoo xam ne ay 3 personnes xaw ma 4 personnes ñëpp a ngi ci biir ba léegi kenn waxul ci ay waxam te bi mu faloo yàgg na mais loolu la waroon a njëkk a def deuxième fois ba mu xool askan bi nan la ñuy liggéeyee loolu la quoi mais tey exemple ku war a am fukki dërëm nga bëgg koo xeeñ mais boo ko xeeñee lan la war a def tey ku ne xam ne kiitu Sénégal moo gën a naqaree am tey exemple tey permis rek tey bala nga koo am ay 100 000 francs la carte grise bala nga koo am 90 000 la mais yow ku ne ngéej am 5 000 francs tey loolu tey boo ko bëggee am fan nga koy amee donc dafa bëgg pour nga sàcc ji ko wala 3 mois mënoo cee lijjanti mënoo ko lijjanti 150 000 mënul nekk 150 000 pour nga liggéey ko ci Jakarta mënul nekk Ousmane Sonko nag pour man dama jàpp ne dafa toog fu mu toog exemple xam nga di joxal nit ñi askan bi yónnee ñi di ko waxal ay waxam mais lii war maam fu mu ko jëlee sax war na ko faa teg xam ne ñun ñoo doon wàcc ci terrain bi yaa may dégg Ousmane Sonko jaaxalul ñi ndax Macky Sall moo fi jógee bon Ousmane Sonko yéemul ñi waaw. ñu ngi leen di. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax ñu télévision bi di leen ziar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay ñun nag ay jeunes lañ ay gone lañ te wax dëgg yàlla liggéey doo nga ñu tax a jóg waaw te gone yi moom wax dëgg yàlla jàpp naa ni ku leen dimbali tamit waaw ndax sëñ Abdoulaye daana wax naan jàmbaar amut kuñ dimbalee am waaw te nit nag boo koy dimbali moom bala nga koo dimbali da ngay xam li mu bëgg ba pare nga doo koo dimbali waaw di wax nag président Sonko suñu président ñun ñëpp wax dëgg yàlla ñun moom Sonko moom dañ koo bëgg Sonko moom wax dëgg yàlla dañ koo bëgg moom waaw moom sama famille yëpp dañoo bëgg Sonko waaw di ko wax nag wax dëgg yàlla mu geesu jeunes yi bu baax waaw jeunes yi wax dëgg yàlla mën nañ ni sonn nañ daal ndax li ñuy dund moom ñun rek ñoo ko xam waaw ku ci ne boo yeewoo sa kër yaa ngi ñëw xool loo jàpp ndax loo mën a am yóbbu kër ga waaw sàcc ñu fenn ñu dañuy liggéey dañuy daan suñu doole waaw suñu yoon nekkul ci yëfi jàmbur lijjantiwuñ kenn maanu nañ daal waaw bu ñu xëyee daal li ñu yóbbu suñu kër la ñuy wër suñ ko amee baax na suñ ko amul nag wax dëgg yàlla ñu sant yàlla waaye daal Sonko ñu ngi koy wax daal mu gën a bàyyee xel ndaw ñi wàcc ci terrain bi gëstu li nga xam ne nii mooy jàngoro ji ndax jàngoro moom bala nga ko faj faaw nga saytu ko ba pare xam fan lay mettee nga doo ko tuuti waaw wàcc sur le terrain laaj gone yi wax leen waaw. da gis ne ndogal bi nga xam ne Ousmane Sonko jël na ko wax ne yéen ci borom Jakarta yeeg mboto yeeg yooyu nañu wut ay këyit loolu da nga jàpp ne nekkul loo xam ne lu gën la si yéen. waaw dëgg la ndax nit moom képp muy sëfoor ak ku mën di doon muy borom Jakarta beeg muy sëfoor beeg bu sañoon fi mu toll nii day yor oto bu yor pièce complète waaw day yor oto boo xam ne nii day am pièce complète wala moto boo xam ne day yor pièce complète mais tamit dafa doon loo xam ne fi mu toll nii maanaam ko wàllum këyit ci boppam Sénégal loolu lañu war a gën a saytuwaat wàllum këyit ndax wàllum këyit dafa doon loo xam ne tey jii nii war nañ koo mën a yombalal askan bi ba nga xam ne fi mu toll nii du métti waaye wàllum këyit fi mu toll nii tey jii da ngay yor sa xaalis sax dem di ko lijjanti sax mais yow bu sa loxo jotul sa ginnaaw rek pour këyit yooyu ngay lijjanti sax balaa sotti rek mooy loolu wala mën nañ cee kii sa xaalis wala nii ndax bëri na jeunes yoo xam ne tey jii jël nañ seen xaalis yëkkati jox ko nit mu war leen lijjanti ay këyit fan la ñuy mujjee dañuy mujjee xam nga am ay réeroo nii waaw moo waral fi mu toll nii xam nga loolu lañ war a gën a taxaw quoi ndax tey jii ki yor moto bu sañoon tey jii day yor këyit yu mat sëkk yor ma loolu ki yor moto tey jii bu sañoon tey jii nii oto lay yor di yor moto mais tey jii amaana wërsëg moom wërsëg yamut xam nga ku nekk ak sa wërsëg borom moto bi motoom la am borom oto bi otoom la am waaye bu sañoon day yor ay këyit te fii nag dëkkub Touba la nañ dawal yërmande waaw dawal yërmande. ban gis-gis nga am actuellement Baye Fall yeeg coow li ci digganteeg gone yi ñi nga xam ne actuellement dañuy ñëw fii ci diwaanu Mbacké di football Baye Fall di leen jàpp yu ni mel ba mu jur coow ak kàddu yi nga xam ne Cheikh Thioro Mbacké yëkkati na ko ban gis nga ci am. waaw loolu moom ku nekk xam na ne wax dëgg yàlla dañ ci sant yàlla bu baax man mii di waxee ak Baye Fall laa waaw Baye Fall laa man ci waa Paalen laa bokk waaye nag dafa am loo xam ne nii dafa jékkul ci dëkk bi ndax dëkkub sëñ Bamba bi ku ne xam na ni ay caaxaan xaju te sëñ bi bi mu koy sanc tamit sance woo ko ay caaxaan waaw te sëñ bi moom li mu waxoon rek dëkkam bi moom li koy yàq du jógee ci àll bi ñëw ci dëkk bi ci biir dëkk bi lay soxe ko waaye moom dara mënul jógee ci àll ba ñëw yàq dëkk bi sëñ Bamba bi amul lu ko mën a yàq du jógee ci àll
waaye nag ndaw ñi nga xam ni nii ñoo dëkk Touba ñoom ñoo war a geesuwaat xalaataat xam ni ay football ak yëpp day jeex waaw ay football ak ay yooyu yëpp day jeex war may Touba ji daal war nañ ko gën a fonk bu baax gën cee góorgóorlu ndax Touba mooy lépp Touba amul terrain amul stade amul jour daal maanaam ka Touba lan lañ leen xame ay kuréel ay jàng alxuraan jàng xasaayit dem daayra Touba loolu lañ xam soo ci mënul bokk ci benn daayra na mënoo kii dara nga toog nag nga maanu jàpp ci kii mais wax dëgg yàlla Touba moom football faak ak def fa ndaka sudul noonu yooyu yëpp wax dëgg yàlla mën naa ñàkk lu mën na ñàkk la. non est-ce que Touba gars yi ñu fi football parce que gars yi li ma dégg mooy dañuy jógee biir Touba ngir diggu mbir Mbàkke football mais suñu dëppee dañ leen di jàpp di leen wat loolu laa wax. waaw loolu dafa rafetul loolu dafa rafetul man loolu ànd naa ci loolu ànd naa ci. loo ànd. comme maanaam nga jóge Touba yéeg ci oto ñëw Mbàkke football si yéegaat oto dem ñibbi loolu dafa ñaaw loolu dafa ñaaw Touba moom warut mën a am sax ab jour Touba jàngkatu xasaay dafa war a formé woo wala jàngkatu alxuraan wala jàngkatu xam-xam mais ay football ak ay yooyu yëpp moom amul Touba loolu moom wax dëgg yàlla luñ ci war a mën a bàyyi xel war nañ koo bàyyi xel dimbali ci sëriñ bi ndax sëriñ bi moom dëkkam bi dong la am te ay nit ñu ne nit dañ fay jóge fu ne la ñuy jógee ñëw ci dëkk bi amaana nag ñun ñu dëkk ci dëkk bi mënuñoo xam waaye ñi nga xam ne ñi dañoo dëkk fu sori mu jaral leen fay seen xaalis yéeg oto ñëw Touba rek ñooñu xam nañ li ci dëkk bi kon nag waxantuma la ñun ñi nga xam ni ci dëkk bi lañ dëkk kon am na loo xam ne ñun ñoo ko war a jombale suñu bopp waaw loolu moom Baye Fall moom wax dëgg yàlla ci ndigal la ñuy dox ci ndigal lañ ne waaw. sa kàddu gu mujj ak ko message ngay jox li nga xam ñoo ndaw yi. waaw di wax nag Sénégalais yi di sant ndaw ñi bu baax di wax président Sonko ak Diomaye waaw ñu gën a bàyyiwaat xel ndaw ñi gën leen a jàppale te xam ni ndaw ñi bëgg nañoo liggéey wax dëgg yàlla bëgg nañoo liggéey nit nag boo ko mënoo koo jiital ba pare di ko fa kastal waaw Sonko ñu ngi lay xaar gone yi wax dëgg yàlla yàkkamti nañ daal nga def sa taxawaay ci liggéey bi di la ñaanal nag yàlla defal la xew li nga bëgg ci sa xol yaa ko xam li nga bëgg a jëmale réew mi yaa ko xam yàlla na ko saa borom defal ñu ñaax sénégalais yi nag gone yi bu ko defee ñu gën a góorgóorlu rek gën a bàyyi xel xam ni àdduna moom dara jëlul yàkkamti amaana mën naa baax incha allah mën naa métti trop mais dina baax bu soobee yàlla waaw ñu toog xaar yàlla rek yàlla baax waaw. merci.